ndeysaan arbitre yaa ngi noonu taxaw di wax ñaari mbër yi règlement bi li mu nangu ak li mu bañ seet nañu Siteu bu anti ba pare ñu ngi seet Baye Mandiaye numéro 2 seet nañu Siteu bu anti ba pare ñu ngi seet Baye Mandiaye numéro 2 ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu taxaw ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu taxaw bi juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee ba teg juróom fukki simili ak juróom-ñaar maanaam juróom-ñetti waxtu ci guddi li ko teree siiw mooy ñetti simili Siteu bu anti moo taxaw noonu wan ñu ginnaaw Baye Mandiaye numéro 2 moom la ñu jàkkaarloo arbitre yi consulté na ñaareelu siis ñetteelu siis Siteu bu anti fii la mujjee digganteem ak Ama bu Yara daan ko Baye Mandiaye fii la mujjee digganteem ak Mbagnick Kaïré niin la woon match nul ndeysaan ñu ngi lew too ñoom ñaar deme nañ ci wetu saaku yi Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti grand combat de la soirée jël na ko xale yi daw nañu jàppante Siteu bu anti mu ngi koy weñ Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye mu ngi koy forcé la ilaha illallah xale yi génn nañu saaku yi combat bi du yàgg combat bi du yàgg de la ilaha illallah mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom fukkeelu weer ak ñaar ci weeru tubaab atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent tombé ak tey di fukki fan ak ñaar ci weeru maamu koor jël na ko xeex nañu daw jàppante génnaat na weñ na ko daan na ko ci ginnaaw saaku yi nee na dara amul ndeysaan daanu nañ ci wetu saaku yi te bu anti defoon daan ci Baye Mandiaye daanaan nga waaye moom itam daanaan la de génn na am na benn avertissement ñaar arbitre bi soufflé na Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti moo ñu wan ginnaaw Baye Mandiaye moom la ñu jàkkaarloon boogi tey la dimanche 15 décembre 2024 journée Jamaïcain Jam Production ndeysaan Bara Sow moom laa na ci cadre race bi xale yi daw nañu jàppante ñu ngi ci ginnaaw bañ na la ilaha illallah ñaareelu yoon bu ñuy génn ay Siteu foo jëm ak Baye Mandiaye ay Baye Mandiaye foo jëm ak Siteu waaw moom itam kenn ku ne am na benn waaye Siteu bu anti mi bëgg naa mu tey ci Baye Mandiaye numéro 2 de ndeysaan Baye Mandiaye jiital tànku càmmoñ wan ñu ginnaaw Siteu bu anti jiital tànku ndeyjoor Siteu bu ante ngi forcé Baye Mandiaye jàppante nañ ci wetu saaku yi Siteu bu anti Baye Mandiaye ni mu jàppe moo gën a wóor Siteu attention génnaat nañu waaye bii lamb Siteu attaque lay bëre Baye Mandiaye contre attaque am na beneen avertissement Siteu benn Baye Mandiaye ñaar mu ngi dem ci wetu saaku yi boo moytuwulee lay am fa lay amee de Siteu bu anti Baye Mandiaye grand combat de la soirée fii ci arène nationale daw nañu jàppante delloo nañu buum ca boy ba waaye Baye Mandiaye day jàpp ba noppi raj mooy féete suuf te loolu moo gën a wóor comme Siteu bu anti toujours day féete kaw assurance dafa mel ni escapé wul ci Baye Mandiaye Siteu mu ngi koy forcé Baye Mandiaye il est sérénité Baye Mandiaye il est sérénité ndeysaan taw na mu ngi koy jàpp lan moo xew ànd nañu dafa mel ni njaax ca wetu saaku ya arbitre bi soufflé na ron bu ma doon yow nga dem toog ndeysaan daw nañu jàppante Siteu bu anti à gauche Baye Mandiaye numéro 2 à droite dañu daw jàppante ci ginnaaw séddoo jël bi mbaa du jeexe ci avertissement Baye Mandiaye demal bëre kenn du arbitre sa bopp Baye Mandiaye kenn mënu arbitre sa bopp attention beneen avertissement Baye Mandiaye
andi Pape Thiaré ay Pape Thiaré sama waa ji ay Pape Thiaré sama waa ji ay Pape Thiaré sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ba léegi ñoom ñaar ñu nga ca wetu saaku ya xaw nañu séddoo léegi jël bi mu am coow ñoom ñaar ñëpp ñu rëpp jógaat ndeysaan Siteu bu anti Baye Mandiaye wàcc na Siteu bu anti ngi na tekk di ko déglu Siteu bu anti Baye Mandiaye dafa di wàcc dafa mel ni dafa xañ Siteu bu anti mu bëre ci kawam attaque contre attaque la ñuy bëre ñoom ñaar Siteu bu anti attaque lay bëre Baye Mandiaye contre attaque Baye Mandiaye à gauche jiital tànku gauche Siteu bu anti à droite jiital tànku droite grand combat de la soirée fii ci arène nationale journée Jamaïcain Jam Production ngi jàppante ñoom ñaar wala boog ñu ngi lewtoo Baye Mandiaye Siteu bu anti lan mooy xew ndeysaan picca moo toog ci bande entraîneur u Ikri Colobane mbooloo Ron bu Ikri Waalo moo toog ci bande entraîneur u Ikri Waalo ñu ngi lewtoo Baye Mandiaye sànni na léegi Siteu bu anti nee na tekk di ko déglu Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye à gauche Siteu bu anti à droite arbitre bi ngi leen bëre leen xob na ko léegi moom Siteu bu anti Baye Mandiaye replier waaw da nag sérénité de moom Baye Mandiaye numéro 2 waaye Siteu bu anti mu ngi observé Baye Mandiaye numéro 2 Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti xob na ko léegi moom Siteu Baye Mandiaye replier toujours attaque contre attaque Alaaji Ngagne Diagne Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ay lan mooy xew fii Siteu bu anti foo jëm Baye Mandiaye foo jëm Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti Siteu bu anti Baye Mandiaye waaye cey dimanche heure yi cey dimanche heure yi Boy Diop ak Mor Kankang ak Ndiaye production cey dimanche heure yi lii xew-xew wala lii waaj a xew di waaj a xew diggante Mor Kankang ak Boy Diop dimanche heure yi lii xew dina xew wala lii waaj a xew-xew rek tey ñaari xale yooyu ñoom it arbitre bi waat na leen ci diggi géew bi arbitre bi woon na leen ci diggi géew bi ndeysaan arbitre bi suuf le waat na Siteu bu anti Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye Siteu bu anti ngi attaque Baye Mandiaye mu ngi koy observé cokkaas na ko xob na ko taw na jël ko taw na dal ci kaw moom Siteu bu anti Baye Mandiaye teeru ko ñu jàppante fax na ko fan lañu mujj laa ilaaha illallaah xale yi ñu ngi naaw weñ na ko bañ na fu ñu mujj Siteu bu anti Baye Mandiaye looy wala xale yaa ngay naaw avertissement da ko bëgg a jox génne na ko ay Baye Mandiaye ay Siteu bu anti quel combat quel grand combat waaye xale mooy bëre barke yonent bi xale mooy bëre Bara Sow xale mooy bëre ndeysaan xale mooy bëre xale yi dañuy bëre di dëpp di për ñi
di dëppati di weñ di nooju la ilaha illallah xale yi dañuy bëre ba suulu ci suuf si ñu suli leen ñu jógaat ay bii grand combat jamay kenn tas na réew mi quel grand combat Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti quel grand combat Baye Mandiaye Siteu bu anti arbitre nee na leen jàppante leen bëre toujours contre attaque ak attaque contre attaque Siteu bu anti contre attaque Baye Mandiaye numéro 2 ndeysaan lii mooy combat Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ndeysaan Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti Baye Mandiaye à gauche Siteu bu anti à droite Baye Mandiaye à gauche Siteu bu anti à droite Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ndeysaan Baye Mandiaye il est intelligent waaye Siteu il est actif Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 quel grand combat Baye Mandiaye numéro 2 à gauche Siteu bu anti à droite ndeysaan xob na ko léegi moom Siteu bu anti Baye Mandiaye toujours en replié Baye Mandiaye arbitre woon na leen ci digg géew bi cey bi combat quatre avertissement Baye Mandiaye benn moo la dese oui quatre avertissement Baye Mandiaye arbitre bi suuf le waat na Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti mbaa du jeexe ci avertissement Siteu bu anti moo am avantage ci avertissement yi mais ba léegi mu ngi continuer di bëre jàppante nañu ñoom ñaar Baye Mandiaye à gauche Siteu bu anti à droite grand combat de la soirée fii ci arène nationale journée Jam Production mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom fukkeelu weer ak ñaar ci weeru tubaab atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñu ngi jàppante ñoom ñaar Bara Sow ndeysaan ñaari xale yi ngi jàppante Baye Mandiaye Siteu bu anti attention avertissement mbaalam ji du ci jeexe attention avertissement waaye am na song yu fi am daal coow am na ci ay Pape Thiaré nuyu naa ko siyaar ko ndeysaan ñoom ñaar Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 grand combat de la soirée Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ba léegi Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ba léegi ñoom ñaar Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti ñu ngi na tekk ñoom ñaar ay minutes yu njëkk yi dama ragal tuutee ci des de 10 minutes yu njëkk yi waaw Allahu akbar fi ma ko wax ak fi ñu soufflé benn la fii code service waaw Baye Mandiaye nee na bi du rëy de kenn ku nekk yaa ngi ci sa entraîneur muy wax ak yow
ndeysaan ñu ngi noonu taxawaat ñaari mbër yi ñu ngi noonu taxawaat ñaari mbër yi Siteu bu anti Baye Mandiaye arbitre bi consulté na ici sam Baye Mandiaye pare nga Siteu bu anti pare nga ginnaaw bu ñu bëree fukki minute nopp lu ñëwaat Baye Mandiaye agressé na Siteu bu anti ndeysaan 20h14 minutes xale yi xeex nañu daw jàppante Baye Mandiaye moo féete à droite Siteu bu anti moo féete à gauche mayante wuñu dara ñaari xale yi nopplu nañu ndeysaan wax ak entraîneur yi kenn ku ne sa entraîneur ñaax na la Baye Mandiaye entraîneur am ñaax na ko di roon Siteu bu anti entraîneur am ñaax na ko di picca ndeysaan mu ngi ko bëgg a génne Baye Siteu bu anti mu ngi bañ Siteu bu anti ngi bañ Baye Mandiaye ngi ko bëgg a génne avertissement la ko bëgg a jox mu ko bëgg a takk mu ngi bañ Siteu bu anti Baye Mandiaye taf na ko ci wetu saaku yi waaw waaw ñu ngi bëre ñoom ñaar Baye Mandiaye mu ngi suyee ci expérience pour génne Siteu bu anti Siteu bu anti Baye Mandiaye jàpp ndengeeñ waaw 3 Siteu bu anti am na 3 Baye Mandiaye numéro 2 am 4 avertissement ndeysaan Baye Mandiaye Siteu bu anti ngi taxaw Baye Mandiaye numéro 2 ndeysaan Siteu boot na dafa bootu xaw a boot cumikaayu Baye Mandiaye koy xob Baye Mandiaye numéro 2 à gauche Siteu bu anti à droite Baye Mandiaye xob na léegi Siteu bu anti yi ngi tekk di ko observé Siteu bu anti ngi ne tekk di ko observé Baye Mandiaye numéro 2 grand combat de la soirée fii ci arène nationale journée jamaïcain njiitu Jam Production grand combat de la soirée ñaari mbër yi Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti bàyyi ko igiri Colobane Mboro Baye Mandiaye numéro 2 bàyyi ko igiri Waalo ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti fu ñuy mujj attaqué Siteu laaw na ko Baye Mandiaye ñu ngi benn ñoom ñaar te bu anti Baye Mandiaye jël na ko bopp mbaa du jeex laa ilaha illallah il est vigilant Baye Mandiaye ñu ngi ci suuf xale yaa ngi raam fu ñuy mujj xale yaa ngi raam ndax bët da ciy am ndax fex mu def kata bi da ciy am ndax bët da ciy am loolu léegi ñu xam ci dara Siteu bu anti Baye Mandiaye Siteu bu anti Baye Mandiaye
waaw Siteu bu anti Baye Mandiaye ñaari loxom am na ko ci njamb Siteu bu anti ay loxom moo féete ci kaw te loolu du assurance su bëre bi Baye Mandiaye da ko bëgg a wuutal beneen avertissement pour ñu tolloo ko ñoom ñaar 3-4 la Baye Mandiaye Siteu bu anti ay ñaari xale yi ay ndaanaan lañu ay jàmbaar lañu ay garmi lañu ay gararaat lañu ñoom ñaar Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti à gauche Baye Mandiaye numéro 2 à droite mu ngi dellu si Baye Mandiaye da koo bëgg a taf ci wetu saaku yi Baye Mandiaye da koo bëgg a taf ci wetu saaku yi Siteu bu anti di bañ Baye Mandiaye dafa ndengeeñ Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti moom la ñu jàkkaarlool Baye Mandiaye moo ñu won ginnaaw ñun reporter yi des fois combat bu yàggee da ngay dem ba dootoo am loo wax Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti grand combat de la soirée fii ci Arène Nationale dimanche 15 décembre 2024 Baye Mandiaye 2 Siteu bu anti way faw ñu noppaloo waale xale yi li ñu joxe dafa bari xale yi li ñu joxe dafa bari def nañu lépp Baye Mandiaye 2 Siteu bu anti arbitre bi àtte na ndengeñ bi dafa yàgg waaw ndengeñ bi dafa yàgg te ndengeñ bu yàgg boo ndengeñee te defoo dara arbitre da koy bañ arbitre bi soufflé waat na arbitre bi soufflé waat na il est 20h21 juróom ñetti waxtu ci guddi dem na ba teg ñaar fukki simili ak benn fii ci Arène Nationale Baye Mandiaye Siteu bu anti mel ni am na lu mu wax léegi ba joxoñ moom Baye Mandiaye ndeysaan Siteu ngi dox Baye Mandiaye wàcc entraîneur baa ngi wax moom mais est-ce que dégg na la kenn ku nekk sa entraîneur a ngi wax mais ragal naan dégguñu leen de jokkaas na léegi moom Baye Mandiaye Siteu laaw na ko ak croisé gauche laaw Baye Mandiaye replier taxawaat Baye Mandiaye Siteu bu anti jël na ko lancé na mu jëw jàpp ko jàppante nañu dama ragal ñu delloo buum ca boy ga de ndeysaan attention Siteu jàpp na Baye Mandiaye jàpp Baye Mandiaye ràcc suk na benn bëtu oomam ñoom ñaar ñëpp waaye Baye Mandiaye dafa suk jógaat Siteu des fa jógaat nañu ay xale yi bëre métti na baara bëre métti na contact neexul xale yi ay ndaanaan lañu ay jàmbaar lañu ndeysaan Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 Siteu bu anti Baye Mandiaye numéro 2 ñu ngi jàppante ba léegi Baye Mandiaye à gauche Siteu bu anti à droite combat bi mbaa du jeexe ci avertissement Baye Mandiaye ci suuf Siteu bu anti Baye Mandiaye am na lu muy
lu muy jàng ci Siteu bu anti am na lu muy tante am na lu muy natt boobu Baye Mandiaye am na lu muy natt Baye Mandiaye am na lu muy natt ci Siteu bu anti suk na benn bëtu oomu càmmoñam sànq gisul buntu bi sukaat benn bëtu oomu ndeyjooram waaye am na lu muy natt moom am na lu muy natt am na lu muy togg moom Baye Mandiaye numéro 2 dama xamul dina sotti wala déet waaye Siteu bu ante ngeen di tekk jàpp di ko déglu Siteu bu anti tey Baye Mandiaye lépp lu Siteu bu anti bëggoon a def doon bëre Baye Mandiaye da koo tëj lépp lu Siteu bu anti doon bëggoon def ci combat Baye Mandiaye daf ko tëj tey waaye ndaanaan la moom Siteu bu anti Baye Mandiaye dafa dem ba xel bi dafa dal ci biir bëre bi il a confiance il a trop confiance Baye Mandiaye il a trop de confiance Baye Mandiaye numéro 2 ñu ngi naan Siteu bu ante wëral jeex na dafa mel ni waaw wax naa leen attention avertissement arbitre yaa ngi gisee ci seen biir Siteu bu anti gagné na Baye Mandiaye par avertissement Siteu bu anti gagné na Baye Mandiaye par avertissement Siteu bu anti gagné na Baye Mandiaye par avertissement ndeysaan ñu ngay saafu wante ñoom ñaar ñu ngay waxtaan ñoom ñaar ñu ngay waxtaan ñoom ñaar ndeysaan Siteu bu ante ngi noonu gagné na Baye Mandiaye par avertissement Siteu dafa am 3 avertissement Baye Mandiaye am 4